Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM. jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd beeg teelu bi seen rajo Sunuker FM xibaar yi benn waxtu yi li ci gën a fës. xibaar yi ci Sunuker FM. bokk na li gën a fës ci la xibaar dañu ko waxtaanee ak ki nga xam ne rek mooy maire bu Ziguinchor daal dina rek tontu étudiants yi nga xam ni ñoo taxawoon ca buntu mairie ba doon tëgg ay kas-xol di ñaxtu rek seen immeuble ba nga xam ne moo nekk ca diwaanu Dakar ak contrat ba nga xam ne rek waroon nañu ko renouveler moom nag la mu leen xamal mooy ni ci fanweeri fan ci weeru janvier bi nag la nar a dakkal googule pay ngir jël googule immeuble tegaat ko ci ay loxoom ak charte yi nga xam ne tegal na leen ko. da ngeen teewlu Ousmane Sonko ci la xibaar buñ te noppee daañu wax ak ñi nga xam ne rek ñooy imam yi nekk ci juma yi di waare maanaam ñi def prêche ab tàggat lañ leen doon amal foofule ca Émirats Arabes Unis gannaaw bu ñu fa jugee nag daal di nañuy tersuwaat fii ci diwaanu Sénégal ngir dégtal askan wi la nga xam ne rek moom lañ fa jot a jàng waaye itam ay proposition yoo xam ni jàpp nañ ni bu ñu ko tegee ci table ji rek dinañ ci am ay saafara da ngeen teewlu kenn ci ñoom di imam Abdoulaye Diène ci la xibaar. pàcc bu njëkk bi daañu ko jeexalee ak lii di wàllum politique ak Kaolack ca kanam di ab mouvement boo xam ne nag ñoom niki démb doot nañ amal ab janook taskatu xibaar gannaaw seen réunion comité bureau politique bañ doon amal di xam ne nag ñoom dañoo fas yéene jàppal tànk kii di président Macky Sall ci élection 2024 yi ñu dëkkmal la ko wundu mooy rek liggéey bu am solo bi nga xam ni ñoom jàpp nañ ni mi ngi koy liggéey ci réewum Sénégal daa ngeen teewlu Mohamed Thiam ci la xibaar. ñaareelu xaaju xibaar yi ñaari ponk lay doon xibaar yi bi ci réew la ñu koy dooree xibaar yi tàggat yaram moo koy bural mbokki ponk yàngu bu ngeen taaxee loo ñu faram fàcce ko. janook ay rek ci xarala gi kàddu gi bàyyeekoo ci cœur de ville bu Kaolack ni ñu leen ko junjee ci ndorteelu xibaar yi la ñu koy daal di rek doore moom Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor daal di nay xam ne ni nag moom ba muy jël li nga xam ne mooy mairie bu Ziguinchor dafa daal di woo képp koo xam ne rek acteur nga te yeewoo foofule ci dëkk ba ngir ñu waxtaan ba ci sax commerçant yi ak dawalkatu jakarta yi nga xam ni lam leen di laaj par jour maanaam mooy njëgu tàngal yi nga xam ne moom la ñu jox yooyu le xale waaye itam di sàkku rek ni moom du séddee ci benn chantage ak koo xam ne rek yaa nekk ci ginnaawam làqatu ca moom yëgalu ko sax yàpp yaramam Ousmane Sonko ñu teewlu ko. bi ma ñëwee lii Ziguinchor dama sumb liggéey acteurs yëpp ma woo leen ne leen am na loo xam ne mënatul wéy am na loo xam ne kuy liggéey di nga fay dara xam nga lan la ñuy fayeeku ñi yenn ñi 100 francs par jour muy 3000 francs à la fin du mois xale yi dawar Jakarta 100 francs lañ leen fayeeku par jour nu mu tuuti nañ versé ñoom 3000 francs par mois xanaa kay kon benn jour lañ leen laaj tailleur yeeg ñoom seen ñu laaj leen ko ñoom ñëpp receveur bi woo leen waxtaan ak ñoom ñu ne d'accord nañu fay boobu ba léegi ñi ngi fay waaye am na ay benn yoo xam ne nee nañ ñoom d'accord ñu mais est-ce que jaadu nga nekk cim réew di liggéey bis bu ne nga ne tali bu baax laa bëgg jub ak jubal kenn ku ne xam ni sama loxo dafa war a dugg ci mbir mi pour mu baax waaye dërëm gu ne na dellu ci citoyen yi yàgg naa ko wax bi ma toogee daa leen ne ay waxu randal xaalis bugguma ko fay dégg ay waxu ut ay circuit parallèle bugguma ko fay dégg bis bu ma ko déggee damay jël dossier bi jébbal ko justice même su dee 5000 francs la parce que ñun Sénégal il faut ñu jël
habitude ni alalu mbooloo ba ko fa la tudd alalu mbooloo askan wi yëpp daje ñaq fay seen lempo ñaar wala ñetti nit ne maa ko gën a bëgg man loolu il faut mu jeex fi kon lii mooy suñu taxawaay Ziguinchor te lépp ñu def ko ak xol bu yaa may wax nag ni ak lu ñu mën a sumb ñoom lii pexe Macky Sall ak ñi mu àndal mooy fexe ba ay affrontement am Ziguinchor diggante waa Ziguinchor ndax ku xam Ziguinchor xam ni maa fa ëpp ci ndaw ñi fuuf Ziguinchor la ma fa am ci ndaw kenn amul 1/10 bi te tey su ma libéré woon suñuy ndaw njaaxum mun na am barki de bi ma waxee ak ñoom dama leen ne bu leen fa bouger bu leen fa jege fii léegi nag dépassé wuñu limite bi buñ ñëwoon tey ne dañuy dal ci mairie bi police taxaw di seetaan réglé leen cas bi buñ ne dañuy attaqué kër jàmbur réglé leen cas bi waaye lu weesu loolu mbedd bi moom mbedd buur la bu dee préfet yoonam newu ci gouverneur yoonam newu ci yéen seen yoon bu mu ci nekk école bi école buur la bu dee bëgg mën nañu déloger lycée yépp ne jàng du am nañu def année blanche Ziguinchor ñu xool ndax Sénégal day taxaw wala day wëy ak ñu xool ndax man dina ma delluloo gannaaw du ma ci dellu lu toll ni tarfataay moom Ousmane Sonko dañuy desandi ak moom ba tey ci étudiants yi nga xam ne nag daal dina leen indil ab tontu di leen xamal ni fanweeri fan ci weeru janvier bi ñu daal di nekk rek lay arrêté lépp lu jëm ci wàllum fay googule ba régulariser waat li nga xam ni mooy immeuble ba charte yam leen tegal nag mooy ni kenn dootu fa waxi politique ku ko bëgg a def rek mën ngaa dem feneen fudul ci boobu lépp immeuble ndax rek lu jëm ci wàllum politique bu doon moom la mu def ko ci mairie bu Ziguinchor waaye bañ na ko ba sax du recevoir lu jëm ci wàllum politique ci bërëbu liggéeykaay boobu nga xam ni wàllum administration la Ousmane Sonko ñu teewlu ko. huissier bi wax naa ko tey woo naa borom kër gi ñëw na fi yéegal naa ko na ko signifier ni fin janvier je ne paye plus le loyer et on va reprendre en main cet immeuble génne ci lépp loo xam ne politique la ba nga xam ne vocation sociale bi taxoon ñu jël ko ci loolu la yem étudiant boo xam ne nekk nga ci jafe-jafe soo ñëwee déposer sa dossier social ñu càmbar ko ba mu leer ni méngoo nag li ñu soxla ñu dugal la ci immeuble waaye balaa ngay dugg di nga signer benn charte mooy immeuble bi tere nañ fa lépp loo xam ne dañ koy jëmale ci mbirum politique immeuble kenn du ko utiliser pour def des combats politiques da nga koy signer bis boo violé loolu ñu génn la ci immeuble mais dootuñu jël immeuble di ko jox ay étudiants yoo xam ne dañoo am fu ñu bokk bis bu maire bi changé ñu andi fi ay coow yoo xam ne jaru ko loolu duma ko nangu du Ziguinchor du Dakar du Saint-Louis du Bambey du Thiès gi ñuy waaj a defar loolu dootuma ko nangul kenn bi ma ñëwee Ziguinchor dama wax Ziguinchor nii man mairie bi du ma fi politique moo tax du ma recevoir audience politique à la mairie je suis le maire de tous les Ziguinchorois sans distinction nanguwuma boole liggéey ak politique politique bu jotee ku nekk xam nga nooy tojee sa bopp janax homme politique yi nekk ci gannaaw ñi bu ñu demoon élection 200 fois à Ziguinchor mu duma leen 200 fois te duma leen dumee ay 51% de ñoom xam nañ ko te du ma utiliser du ma manipuler ay étudiants ak ay jeunes pour gagner leen bu liggéey jotee j'ai une fonction administrative à Ziguinchor en tant que maire seetuma ci kii wala kële personnel boobu ñu ne wàññi nañ bi ñuy wàññi man dama ne rek adjoint bi nga xam ne mooy gérer le personnel dama ko ne defal enquête ba ñu xam ñan la ñu soxla ak ñan la ñu soxlawul xaw ma ci ku bokk ban parti politique mais am na ci ñoo xam ne wàññi nañ leen maag ñoom ñoo màggandoo même quartier bi ma seeni mbokk woo ne ma yow nag lii noo ko mën a defee kii néeg ni man leen man xaw ma woon sax ni moom mi ngi ci mairie bi seetuma ci ku ma bokkal wala ku ma jege dama ne def leen un travail objectif bi ma toogee ci mairie bi bën nañu ñëw ne ma diw ak diw ak diw il faut nga dàq leen ndax ñii ci cercle restreint bu Ablaye Baldé la ñu bokk ci UCS man leen déedéet état c'est la continuité tant que ñi ngi def seen liggéey ni ñu ko war a defee am nañu droit nag am seen politique bu ñu génnee ci biti UCS lañu bokk APR la ñu bokk sama yoon new ci mais fii suñu nekkee ci biir mairie bi c'est des agents ils n'ont qu'à faire leur travail correctement man awma problème ak ñoom man lii mooy sama gis-gis moo tax dafa am yoo xam ne duma ko nangu lii laa bëggoon waxtaan ak sénégalais yi ñu xam ni mbirum politique la dégg naa sax ñenn naan commerçant yi nee nañ dañuy def concert casserole sax bi ma jokkee ak commerçant yi ñu ne ñun de ñëw nañ yéen nañu ko yéegal. Imam Abdoulaye Diène bokk ci comité bi nga xam ne rek mooy Waqf waaye itam nekk diwaare gannaaw bañ leen yóbboo ci ab atelier ak séminaire de formation foofule ca diwaanu Émirats Arabes Unis bañ jikkee nag daal nañuy dégtal ñi nga xam ne ñoo leen fa yóbbu woon la ñu fa jot a jàng ak proposition yi nga xam ni jàpp nañ ni bu ñu ko defee rek képp koo xam ni imam nga di nga mën a defar sa liggéey ci jumaa ja nga koy amale ci anam ba mu daal di rek waree imam Abdoulaye Diène ñu teewlu ko. ñu demee bokk na ci li nga xam ne moom lañ def foofu ñu defal ñu benn formation ci waqf bi nga xam ne bi moom aaw loolu lay liggéey tey nag ñu ñëwoon ci jotaay boo xam ne di dañuy waroon a la ñu gis foofu ñu def restitution bi loolu moo waral jotaayu tey bi li ñu gën a marqué xam-xam c'est vrai génn na fa lu bari ci wàllu imam bi ci boppam naka la war a mel moom ci boppam naka la war a taxawee ni nga xamee ne noonu lay bindee xutbaam ba pare ni nga xam ne noonu lay jàngee xutba
bi ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu ci la bokk waaye bokk nañ ci tam wàllu organisation boo xam ne bi seetlu nañ ko foofu ci lépp loo xam ne li ñoom ñu ngoy fay def ñoom dañuy jiital organisation bokk na ci tam li ñu fa jëlee lu jëm ci wax ak ñoom fi nga xam ne foofu la ñu teg wax ak avancé yi nga xam ne moom lañ ci am nañu ay mébét bi ci njëkk mooy la ñu fa jëlee ñu wesaare ko Sénégal mooy lan lii jotaay bi ci la bokk mooy kañu yabaloon ñu ñëw ba ci moom ne ko fa nga ñu yabaloon de lii la ñu fa jëlee deuxième point bi mooy la ñu fa jëlee ci wàllu xam-xam ak ci wàllu organisation ne mu bari ñu fas yéene ñun kenn ku nekk ci jàkk ja nga xam ne foofu ngay jiitee nga def ci xutba benn par benn ba keroog la nga xam ne yaakaar nga ne moom nga fa jëlee yëpp jeex te du gaaw a jeex waaye daal di nga ci def domaine bu nekk nga am au moins benn xutba wala ñaari xutba boo xam ne bi ci nga mën a def li ñu leen defal ci proposition daal mooy d'abord restitution bi ak démultiplication lépp loo xam ne lii ñun def nañ ko gis nañ ko ci xam-xam foofu ak ci wàllu organisation buñ ñu dimbalee ci organisation ñun mën nañ def benn kuréel boo xam ne bii dañuy waxtaan ñun ci suñu bopp ñu def restitution ci suñu biir ba kenn ku nekk d'accord ne lii kat war nañ ko mën a jox kenn mu présenter ko kooku présenter loolu ci benn séminaire comme niñ ko doon defee fële loolu buñ ko defee dina doon loo xam ne lii lu am solo la beneen bi mooy xam nañ ne autorité du waqf mu ngi ci mooy renforcer coopération bi nga xam ne bii moom moo am diggante waqf Sénégal ak autorité générale bu waqf les Émirats arabes unis xam nañ ne ñu ngi ci parce que seen coopération boobu moo jur li mais gën koo renforcer ba nga xam ne bii yeneen formation dina am surtout ak yeneen domaine ba nga xam ne bii waqf dina dem kanam. Suñuy Kër FM. ñu woyal xibaar yi ak liggéeykat yu autoroute à péage Ila Touba ñoom itam daat nañu am ak janook taskatu xibaar yi di xamle condition yi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee foofule rawatina lu jëm seen payoor seen heure supplémentaire ba ci sax seen versement IPRES yi nga xam ni ay charte yu ñu tëraloon la seen diggante ak jëwriñ ju ñu dénk wàllum liggéey yi ba léegi mënuñoo fexe rek ba amal lu ni mel ba pare nag lépp loo xam ni yoon may na leen ko def nañ ko waaye gisuñu ba léegi tontu dàquñ sax dem gerewu ñaari fan jàpp ñett ci bu fekkee ni rek seen situation boobu rek lee wuñ ko ki nga xam ne rek mooy délégué principal ba di Mor Talla ñu teewlu ko. bu ngeen seetloo yéen ñëpp ministre du travail génnoon na ci benn télé de la place bi mu fa jógee nag woowoon nañu réunion biir ministère devant le directeur du travail ak l'inspecteur du travail ak les délégués du personnel ak les membres de la CNTS bi ñu fa ñëwee ñu waxtaanaat ci problème yi nga xamante ni moom la ñuy dund ci autoroute bi. ba loolu amoon ñu signé woon benn li ñu tuddee benn protocole d'accord ci biir protocole d'accord bi nga xamante ni comme ni ko doyen waxee signé woon nañ ko le 6 septembre mu waroon jeex le 6 décembre bii passé employeur bi dafa amoon obligation respecté yi nga xamante ni moom lañ tegoon ci table bi mu bokkoon si suñu versement IPRES yi nga xamante ni moom employeur bii passé dem na te versé wu ko ndax ni ñuy wax ni ku doon kër doon njël la moom la ci ndoddam la tege suñu paiement heure supplémentaire mais bokkoon na ci tamit suñu CDIsation dañu war a signé CDI fii code du travail dafa wax ni boo defee ñaari contrat yu CDD yu tegaloo troisième contrat bii ñëw dafa war a nekk contrat de CDI à durée indéterminée ñun fi ñu toog di wax ak yéen ñeenti contrat lañ signé yoo xamante ni CDD la donc ñëpp xam nañ loolu du yoon ñoom xam nañ du yoon ñun xam nañ du yoon keneen ku dul ñun xam nañ du yoon biñ ci toogee waxtaan malgré xam nañ loolu mais nangu nañ ni si la ñuy signé année bii mais biñ ko signé ñoom nañ respecté li nga xamante ni moom lañ engagé wu ak ñun léegi ci loolu inspecteur bi mu ci dugg see wan na leen carrément que ni yéen ci biir ñetti weer yii nii da ngeen a war a changer seen statut ngeen jigee ci société intérimaire parce que société intérimaire dootul yor personnel bi ngeen dem nekk société de sous-traitance Tara engagé wul na ci 3 mois que dina def loolu defu ko waxoon na ne dina fay suñu heure supplémentaire ñun dañuy réclamer 32 heures le mois mooy chaque semaine dañuy def 8 heures de plus ñoom 8 heures yooyu lañ jël calculer ko pour un mois xëy suba rek versé ñu ko ne ñu ngi leen di fay heure supplémentaire fayu ñu heure supplémentaire beneen bi mooy ba léegi joxuñu ñu congé te waxuñu si lu jëm ci 13e mois waxuñu si prise en charge médicale waxuñu si fii ñu toog di wax ak yéen nii retour contrat sax jotuñu ko te ñu ngi liggéey at mooy contrat yooyu du loo xamante ne lu ñuy considérer la bi ñu defee loolu ba pare signé malgré signé nañ protocole bi 3 mois yi jàll na ñoom ñoo ñu waroon revenir parce que respecté wuñ li nga xamante ni moom la ñu warloo ak ñun mais ñun ba léegi ñi ngi sàlloo ak yoon jël li nga xamante ni tey mooy mail bind leen ko ne leen kaa leen kat ñu def benn réunion d'évaluation par rapport ak point yii nga xamante ni waxtaanee woon nañ ko ngeen wax ñu kat fi ngeen ci toll ak li ci des li nga xamante ni defoo leen ko lan moo tee ngeen def ko ñu bind leen tontu wuñ ba fi ñuy wax ak yéen ni tontu wuñ loolu mën naa ni ñi nga xamante ni tey jàmm taxu leen jóg ñooy doxalee noonu incha allahu rabbi suupa rek lu yàggul dara pour nga jaar ci autoroute bii du loo xamante ni luy mën nekk la képp ko bëgg a voyager da ngay jaar national
keneen ku àddu ci mbir mi di nga xam ne rek mooy Macky Sall moom nag ma ngay listé ñi nga xam ne jot nañoo ñàkk seen bakkan ci autoroute Ila Touba boobule te ñu nekk seen jegeñaale yi doon liggéeyandoo ak ñoom waaye itam payoor ga nga xam ne rek moom lañ leen di fay mënul sax dimbale ki nga xam ne rek moom borom kër la waxuma la nag koo xam ne liggéeyam moo nekk en danger Macky Sall ñu teewlu ko. heure yi ñu doon liggéey c'est 6 heures du matin 14 heures lañ daan liggéey ñun ñooy paasal suñu bopp dem autoroute bi suñu moomeel la biñ koy doog a tijji dañ ñu cee waxoon loo xamante ne xëy na peut-être fierté la woon ñun ñëpp ñu ciy liggéey mais dañoo gis ne autoroute bi ñun dañ cee liggéey te liñ ci am naqar moo ëpp mbégte biñ ci am parce que tey jii nii avant-hier mooy ki ñu rendre léegi hommage ci 1 minute de silence yi muy Aliou Diouf ci exercice de ses fonctions la décédé hier ci kaw tali bi la décédé lan moo ko rey xëy na yàlla suñu borom mooy dogal dee mais am na loo xamante ne tey jii ñoom buñ ko defoon xëy na amaana mun na ñaar parce que tamit bu fekkoon ne disposition bi war tegoon nañ ko foofu noonu xëy na peut-être loolu du am parce que boo leen rombee autoroute Eiffage da ngeen di gis ñuy baliser gis benn auto patrouille buy taxaw ne am na ñuy baliser ci kaw tali bi mais auto boobu noonu mooy signaler usagers yi romb ne waruñ jaar ci bande boobu mais ñun amuñu sax loolu ay cône la ñu teg camion fekk ko fa jël ko mu dese ci circonstances yu xaw a métti boobu benn la bu jàll am ñoo xamante ne dañoo liggéey ci biir autoroute bi wàcc décédé ci biir gare bi bañ leen di évacuer hôpital la ñu décédé loolu xew na ci biir autoroute bi te yooyu yëpp dañ ko metti toog noppi muy 4e personne buy décédé ci biir autoroute mu nekk loo xamante ne xëy na peut-être boo koy wax ci nit ñi dañuy jàpp ne xëy na peut-être ñun dañuy victimiser wu ñun dañoo toll foo xamante ne wax dëgg neex yàlla li ñuy wax sax xanaa muus sax boo ko dàqee ba ci miir mu taxaw jéng jàkkaarloog yow te booy xeex ak mbooloo xamoo fu kurpañ di jógee wala xeer di jógee ñoom minorité lañ ñun nous sommes presque 300 ou 400 personnes yoo xam ne ñu ngi exercer ci autoroute bi xëy na receveurs yi ak chef d'équipe yi ngeen di gis am na ay techniciens de surface ki décédé démb nekkul receveur viabilité nekk mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy bale gravaay ak saleté yi nekk ci kaw tali pendant ce temps ñoom ban contrat lañ am bu ma leen waxoon salaire bi mu doon percevoir tey jii yéen ñëpp ngeen dar seen gémmiñ pour respect ak bàyyi ko ay yaxam fert yàlla mu jéggal ko ay bàkkaaram xare ko àjjana moo tax pour respect loolu rek du ma wax mais fayeekuwul sax 50 000 amul sax prise en charge non li may wax bu fekkee ne rek du dëgg nañ ko démontrer. xibaar yi ci suñuy kër FM. ñu jeexal xibaar yi pàcc gu njëkk gi ak wàllum politique mouvement Kaolack ca kanam ñoom itam gannaaw seen réunion bureau politique buñ doon amal bañ ca génne nag daal nañuy xamal ni ñoom dañoo fas yéene jàppale kii di njiitu réew mi Macky Sall ngir mu daal di birige li nga xam ne rek mooy 2e quinquennat maanaam 3e mandat la ko waral mooy ni rek liggéey yu am solo yi nga xam ni moom njiitu réew mi def na ko ci réew ma Sénégal te jàpp ni rek war na fee mën a toogaat ngir continuer yooyu le liggéey ki yor seen kàddu Mohamed Thiam ñu teewlu ko. ñun jàpp nañ ne premier mandat bi 7 ans la woon mu def ko ne day wàññi ay mandat yam ñu dugal référendum te loolu loi bee ko may mais en mathématique consécutif ça veut dire 2 mandats qui se suivent mais qui sont identiques aussi maanaam ñaari mandat yu toppalante te bokk même nombre d'années kon 7 ans bi kay kenn du ko ci boole 5 ans bi lañ commencé ne benn mandat mooy consécutif en mathématique 2e mandat bi 5 ans la muy après 2024 Sénégal fi mu ne lu bëri jolli na BRT bi dina changer visage de Dakar ñëpp a ngoy gis terre bi moom kenn waxatu ko ñi doon yuuxu yëpp am na koo xam ne sax dafa ne lii bu amee sama dootuma xam nangam songo tey jii gàccee ko rey mu ngi sëgg terre bi tey boo demee banlieue bi ba gis nañ ciy duggee sax yaram day daw mbaa ngoon si ko wàcc Dakar di ñuy njëkkantee terre bi rang bi fu nekk la toll parce que xam nañ ne lii demande sociale la woon te président def na ko stade yi ñu ngi wax ay coupe d'Afrique te bu sax bu est-ce que après 2020 du mën a organiser coupe du monde parce que réalisation yi ni ñu ko gisee ñun mouvement Kaolack ci kanam nii bu continuer coupe du monde Sénégal dina ko war a mën a jël challenge boobu organiser ko fii au Sénégal beneen bi agriculture changé na électricité bi dugg na fu nekk dans le monde rural ñu ngi tabax ay pont jigéen soot ñu ngi tabax ay pont yu dul jeex boo demee Fouta ñu fay tabax ay pont auto pont Cambérène bi gis ngeen ko yombal transport u Dakar yëpp gis nañ ko kon lu koy indi un président boo xam ne dafa génial di xalaat ëllëg te bu ko continuer di liggéeyal réewam bi dinañ ko nag nangul mandat boobu parce que consécutif mooy ñaari mandat yu bokk même temps comme ça bu eggali liggéey bi teg raay bi Sénégal sur le développement keneen ku ko remplacer tamit boo ñëwee après nga eggali liggéey bi dina yomb ci yow parce que bu paree 2e mandat nag de 5 ans yi dina organiser ay élections démocratiques yoo xam ne dañuy permettre képp ku ñëw nga mun a eggali liggéey bi def ko bu baax loolu mooy nekkoon tey jii li mouvement Kaolack ci kanam décidé doo démb en réunion du bureau politique ne dinañ ko wax ak yéen pour taxaw nag sol nañ boobu militaires yi pour combattre pour le 2e mandat consécutif ñu taxaw nañ ci nous sommes prêts avec le président Déthié Ndaw mu nekkoon ay kàddu Mohamed Thiam bu mouvement Kaolack ca kanam fukki simili ak juróom-ñaar moo bootu ci benn waxtu ñu sóobu ci ñaareel xaaju xibaar yi. xibaaru bitim réew ci sunu kër FM. ñaareelu xaaju xibaar yi bàkk ba jib na xibaar yi biti réew lees koy dooree ànd ci Cheikh Tidiane Sakho.
mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru bitim réew yi des koy doore ak fële ca réewum Congo kii la di seen njiit ba nag di Denis Sassou Nguesso gannaaw ba muy dalal ña nga xamante ne daal ñooy les vieux du corps diplomatie moom nag ñaawlu na bu baax a baax attaque yi nga xam ne daal ñaawtee fi def nañ ko ndax rey ay doomu aadama ca bët gànnaaru réew ma ñeen nag def ko lu ay nit yu yor seen arme daal dugg fa daal di fay faat ba tax nag moom mi daal nee na daal dana amal ab réunion des Nations Unies ngir kaaraange réew ma rawatina ca sous région ba réewum Comore nag lu métti daal moo leen dal ci seen wàllu essence beeg gasoil bi daal société comorienne bu yor wàllu hydrocarbure daal ca automobiliste ya ña ngay ñaawlu daal di wàcc ci mbedd mi ne daal qualité essence beeg gasoil bi dara baaxu ci te liñ leen koy jaaye daal jéggi na dayoo ñu koy jeexalee ak fële ca réewum Libye lu toll ci fukk ak juróom benn ci ay mercenaires yu bàyyeekoo fële ca réewum Angleterre ñoom daal ñoo dem ngir daal di amal ñaawteef ñu daal di leen jàpp nag ca aéroport bu Malte ñoom nag ci journal bi ñuy wax Malta Today moo daal di joxe xabaar bi nee na daal ay anciens militaires yu bàyyeekoo foofee ca réewum Angleterre nee nañ daal dañuy liggéey ci société privée bi yor wàllu sécurité ñu koy wooye Jackman nag mooy benn société la waaye daal xaritu proche du prince Henry daal moo ko moom waaye daal prince Henry mi bokk ci famille royale bu britannique waaye ñoom ñëpp daal dañ leen a teg loxo ndax daal dañoo bëggoon amal ab mission foofee ca réewum Libye ñu daal di leen jàpp ca aéroport bu Malte ki moom société bi nag di ab xarit ci prince Henry moom mi nga xamante ne nag moom moo remplacé reine Elisabeth mi génn àdduna ci atum 2022 mbokk yi li moo fi jotoon a ruusandi ci xibaaru bitim réew yi di leen jox dig daje ba altine incha allah. cantangaram ñeel na ko moom Cheikh Tidiane Dansokho ci xibaar yi biti réew yooyu dañuy desandi ak moom ba tey mu jukkil ñu la gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram ci sunu kër FM. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru tàggat yaram des koy doore ak résultat tugal yi ñu am démb Manchester City nag moo mujj am ndam ci kaw Chelsea benn bal ci dara la ko daal di daan ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy équipe bu Kalidou Koulibaly bi daal dañoo ñàkk programme bi nag ci week-end bi nii la dëppee ca Espagne tey bu 17h30 jotee Elche dana laaleeg Celta Vigo Valence dana laaleeg Cadiz ci bu 20h jotee suba nag ci samedi ji ñi nga xamante ne daal mooy Villarreal danañ laaleeg Real de Madrid ci bu 15h écart jotee Mallorca dana laaleeg Real Valladolid ci bu 17h30 jotee 20h Espanyol de Barcelone dana laaleeg ñi le di waa Girona ca Italie nag Serie A ba ci bu 14h jotee Fiorentina dana laaleeg Sassuolo Juventus de Turin di laaleeg Udinese Monza di dana laaleeg Inter ci bu 19h45 jotee ci dimanche bi nag programme bi nii la dëppee ba tey tamit ca Espagne Almeria dana laaleeg Real Sociedad ci bu benn waxtu ci bëccëg jotee Rayo Vallecano dana laaleeg Real Betis ci bu 15h15 jotee Séville di laaleeg Getafe ci bu 17h30 jotee choc bi war a dox nag ci diggante Atlético de Madrid ak FC Barcelone 20h la ca Italie nag dimanche bi danañ am la nga xamante ne mooy Salernitana ak Torino ci bu 11h30 jotee Lazio dana laaleeg Empoli ci bu 14h jotee ci dimanche bi Spezia dana laaleeg Lecce ci bu 14h jotee Sampdoria dana laaleeg Napoli ci bu 17h jotee 19h nag 45 match bu rëy bi war a dox ci diggante Milan ak Roma lii moo fi jotoon a ruusandi ci xibaaru tàggat yaram yile nag di leen jox dig daje ba altine incha allah. jaajëfal ko ca ndangaram ñeel na ko moom Cheikh Tidiane Dansokho ci xibaar yi tàggat yaram yooyu sax la ñuy jaare yëkkati suñu jotaayu xibaar jaajëfalaat ko baax a baax moom Aïda Ka mi fare woon ci xarale gi waaye itam ñi ñu doon teewlu ci www.sunukfm.com di leen ñaanal kënalu jàmm di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf.